allo. allo madame Guèye ça va na nga def waa xam naa xamuloo ma nag nga baal ma sama dëkkandoo bu baax nga man xam naa la mais yow xamuloo ma mais juste pour que ma wax la rek sa jëkkër damay dajeek moom ngor lu bari. muy fréquenté daam boo xamante ni Adja xaw ma aji te daam yooyu baaxuñu. allo. ma bëgg nga bàyyi ci xel bu baax parce que yow mérito woo loolu. kookal la. voilà nga baal ma nag merci. loo wax. no comment yow boo waree doolu rek dinaa la ko wax. kon géré moom mu gaaw. kontaan naa ci yow. Madame Guèye, ça va? Adji. Chérie, appelle-moi, c'est urgent. waaye Ismaël soo ba léegi lan ñoo la teree raxas ndab yi ah démb ma raxasal la ndab yi moo tax tey nga bëgg ko see tollante yow amoo benn yërmande ci man. yaa doo wut jànk nag. pourtant la may judd ñàkk ba nga juddoo ba tey dangaa gis ñàkk sama kër gi mu may liggéeyal yow. ah boobu mag yi moo fi nekkoon mais léegi mag yi nekkatu fi. waaw comme mag yi nekku fi nag danga maa war a dimbali yow amoo fulla amoo fayda ci sa bopp. sa jur sama xarit yi dañuy ñëw naan ma Ismaël da ngay raxas ndab Ismaël lii Ismaël laa yaay tamit dimbali mu quoi. yow parce que tu ne sais rien. si teg ko foofu nag dégg nga. parce que tu ne sais rien encore xam nga lu ma bëgg. maa ngi dem léegi su ma ñëwee naa fekk nga raxas ndab yi raxas douche bi. ak douche bi tamit. ak douche bi damaa dem. Adji, calme-toi. Non, calme-toi, dégguma la. Babacar lu mu def? Dóor. Foo nekk nii? Waa d'accord, calme-toi. Fan la exactement? D'accord, léegi tey sa téléphone maa ngi ñëw su ma ñëwee léegi incha allah naa la woo d'accord mais calme-toi maa ngi ñëw nii ok. waaw maa ngi nii. ay heure ba jot na looy xaar rek ndekete bu bis ba jot. heure lan. mat bi. mat. laa ilaaha illallaah mat ba ñëw na de. waxati nga lu ëpp bii naga la dese woon. say caprice naga ngi feeñ carrément. xanaa mala yi sax dinañu ëmb juróomi weer. mais it boo ko dëkkalee yàlla du la ko baal. yàlla tiif. bii nagay las bi nag. rekk la dese woon. kuy matu di nga sol lu nuroo. ba jël sa kolu VIP sol say baa naan damay matu. woo ko fi ba mu yegsi. yàlla tiif yàlla ñëwal tëbb yoon. yàlla tiif bii nag mooy sommet bi nag. les baa ngi nii lay la dese woon. koy woo. dëggal maa la koy wol. lu dangay matu. sonn ma. man ñëwee di nga xam. waa dan foo ne. jege nga kër gi. waa jàmm la kay jàmm la. du jàmm kay. waa maa ngi lay xaar maa ngi ci kër gi. waa mu ngi fi baax na ba ci kanam. nekkuma ci jàmm de yaay yow xanaa dangaa fàtte mat nag sama yaay dina ci dara. lee la dese woon
yàlla tiif ay yàlla tiif lan la mbaa jaam waxtu yu jot ne mat bi ñëw na mat maa ngi matu mat maa ngi matu dem lee ko dese woon waa mère ëmb moom kañ la dellu ginnaaw déet dafa avancé kay rabu àll yi sax dinañ ëmb juróomi weer xaaral moom dañ nee na day matu mas kii jëluma ma daan mère maa leen xaaral mère daan dama sonn ci compte bi tooga rek ma wax la waa kii kañ la fi mën a toll ci mat daan mi xam nga boobu ba tey yaa ngi bari liggéey ma toog ak moom lu ne supporté naa ko dama sonn ma bëgg noppalaku te damay mag waaw dama bëgg weekend bii jël ko gérer ko ma daw kër maas noppalaku rek weekend kese laa la ñaan ngeen nekk yéen déet mère mënoo dem bàyyi ma fekk faama tëj ma ci néeg boole ma ak jasig bu xiif sax moo ma gënal li ma nekk déet dama sonn mais kii ak état bi mu toll nii nga bëgg a dem bàyyi ma ak moom waaw te muy sa soxna ngay seenu ci moom yaa yaayam di mère waay yow yaa ngi xalaat ci moom beneen macha allah xoolal yàlla na ñëw ak jàmm toog leen rek moom dañu woon buy métti di sedd ba ci ak muy métti déedéet xaaral ma réglé ak mère bi ba pare déet xoolal rek lee lax moom ndax man fi mu ne déggatuma dara oui ma mère man waxuma ay waxam man yow laay waxal mère man mënoo dem di ma bàyyi ak moom di nga ko jéem nag di nga ko assuré ndax man mënatumaa toog ak moom boo ma mayee dinaa dem boo ma mayul dinaa dem ndax dama sonn ah mère yow nee kay nañ balaa ngaa dee nga wér décidé woon nga pour non dama décidé kay nag yow dama sa doom décidé bu jigéen toll ci situation bi nga nar a dem bàyyi ko benn mais doom sa bu soxna jigéen la ngay seenu ci moom dara mais dama sonn kuy matu dana mel nii bu doon matu man dama koy sentir sama ndigg dina metti may ma dem dégg nga li sa yaay wax matu taaw la yàlla tiif dégg nga li sa yaay wax sa yaay dégg nga li mu wax nee na boo nekkoon ci mat moom dana ko yëg kon leer na la ne yow yaay bël da rek di fi indi lu amul faama àndal ak dal yow wuy ma àndal ak dal nit ëmb na fi juróom-ñeenti doom nit ëmb na fi juróom-ñetti doom juróom-ñaari doom te jëkkër ja amul benn problème jëkkër ja amul yàlla tiif noo ma gisee jànk maa lii wóor na waaye noonu la sax nag gis nga nit nag loo bëgg dala koy jaral te sax nag géem bi géem bu bandi la maa ngi way wax nag dégg naa ñu naan jigéen du rëbb sooy may ma dem ci sama doomu ndey ji boo xamoon li la yoot di nga bàyyi li nga yoot naan jigéen chéri oui chou. Babacar dafay déconné lu xew. mais ko bàyyi mu xeex aji jàpp ko dóor ko ba dama loxo bi dóor ba damm loxo. si ban Babacar. Babacar sa Babacar dégg naa waa ko ñëpp génn nañ di ko àtte ah Babacar ne dee du bàyyi maa dem jënd ko maa ñëw léegi incha allah. dóor ba damm loxo Babacar. allo oui Babacar waa yow noo mënee lii yow ak aji lan la lu xew ah bon non dara grawul t'inquiète pas après si kanam dinaa la rappeler ok. non grave. yow lii du pour yow. non grave. lii pour waale la pour waale la dama leen di waayal lii rek allez. mets-toi à l'aise. looy ragal dama lay defaral lii rek xanaa doo ñibbee nii.
ana Mas. yaa ma bett yow Mas. Tu la fermes chérie. xaar ma expliqué la chérie. yow da nga ñàkk jom ku bon nga maa la bañ yow doo sax nit. chérie. Madame Gueye. am sa mère. Madame Gueye. Madame Gueye. Je veux deviner ce que tu me jolie baby. J'ai les cartes autour de toi. waaye kon Ismaël la nga defoon dem moom nga defa tey ah bañ a raxas ma jóge marché ñëw gedd raxas sa bopp loolu nga bëgg. yaa pourtant maa ngi raxas de. raxasuloo parce que démb bu ma demee marché nii nga defoon tey nga defaat ko répéter la même chose kon yow nag maa iñaane si doole Ismaël ma jër lu ko nar a gàmm nga iñaane ma sa doole rek bañ maa raxasal Ismaël yaa may def lii yaa may toroxal nii ci kër gi. yaay sama wax yi la ma ko fi jël dama laa xañ sama doole maa ngi di liggéey. Ismaël yéen la ma yàlla teg yow. déet yaay bu wax loolu bu wax loolu. bàyyi sama yéen. xoolal génn sama waay. xoolal dinaa léegi dinaa raxas lépp dinaa ko raxas. xoolal génn sama waay. douche bi sax dinaa ko xam. mère bi rëbb na ma de. Germaine. Germaine. moom bu nee ba léegi ñëwaatagul. non ñëwaatagul de. wala téléphone. téléphone déedéet woowu ma. nga xam fan la war a mën dem. non non xaw ma ko tamit. j'ai am téléphone. Comment c'est le numéro? Merci. Allô? Germaine? Merci. Wala ma jotuma ko. léegi moom su la woo rek la nga paas ma ko dégg nga. waaw d'accord tonton Mass lan moo xew. non dara xewul yow su la woo rek la nga jox ma ko dégg nga. Bonsoir monsieur. Bonsoir madame.
Soyez la bienvenue à l'hôtel Hélène. Merci, c'est gentil. Que puis-je faire pour vous, madame? Benn chambre laa bëggoon s'il vous plaît. Benn chambre. Pour ñaata nuitée? Benn nuitée. Benn nuitée, ce sera bon. Oui. Single wala double? Single. Single, hein? Un instant, je vais... S'il vous plaît. waaye bàyyi ma waay doo dégg. te doo dégg. yow damaa defe ni waxu puusal waaw bul. puusal ma toog nga foog ni moom laa yow wala waxu xajal ma jàll yow waxuma waxu xajal ma jàll xajal ma ñaaj wax li ma wax daf maa ñor yow faa nga dem def li ma la wax bul sàngu. bul sàngu jugal. Fama bàyyi li ngay def. munoo nelaw mënumaa nelaw 2 heures du matin moo jot ñoo ñu ànd ci oto bi nga wëral ma màdd wala nga dem jëndali ma màdd yow. yow heure bi xam nga ban heure a jot. ban heure a jot. 2 heures du matin. waaw dafa guddi 2 heures mag mu bëgg dara du toog jaay mag mu bëgg dara. mais mbedd bi kan mooy toog di jaay màdd ba 2 heures du matin. dan jugal yow laay waxal jugal laa wax dani daan waaye lu xew. yaay kii jënd ma ndox ko muy daf daf. daan lan la. nee na naa génn dem utali ko màdd wala ndoxu ko. ndoxu ko heure bi. dama tëddi sa. mais kii nit la ah kay déglu ma. yaa génn ci bàyyi suma wax sama jëkkër ngay di dafay jëndal daa nekk si mu nekk sal. xoola dimbali ko day xëy liggéeyi ay waay Fama. dan bul indi Fama àndal ak jamono ji nag. dama tëddi est-ce que xam nga ne sa ëmb bi am na lu bari lu ma ci jàng. li ma jàng ci sa ëmb bi. dan mooy yow balaa ngay ëmbati yow. loolu lu may seetaat la man maa la ko. dan man maa loolu lu may seetaat la. dan sa nelaw yi dina naaw dama tëddi. da ngay taal oto bi jënd ma ndox ko laal. mais gis nga bu ma génnee ci kër gi ba taal oto bi. suba ca 9h buy ndekki la may gisaat. dan yow wax ji sa nelaw dina naaw dama tëddi. nelaw ya naaw na bu yàgg. nelaw ci boppam naaw na bu yàgg. ay Fama ay Fama Fama yaaray sa bopp Fama lii lan la. kii day jënd ndox ko waay dëgg lu ma toogal bul gaañ sa bopp bu la gaañ. toogal ma sayalal la doomu taal nga naan. yow la nga doy doomu taal day wàññi bëgg-bëgg yi nekk ci sa xol. naanu ma ay doomu taal waaye yow ko naan man jaaxal nga ma yow tax nga xolal ku ma gis nga ëmb damay daw dama lay ragal. ragal ñu ëmb yow waaye dama tëddi. du ma tëddi dama énervé dama tëddi. Fama yërëmal sa bopp kii nga ëmb sa nawle la. Fama li nga teg sa bopp metti na li nga ko teg metti na. sa énergie dina jeex ba yow bu waxtu puus jotee doo am doole puus. waaw. ba may doog a jël weer la ma ko wax yóbbu ma France su ma yóbboon ci mami. ay bu ma yëgoon nga dem ma dem wala mu yóbbu ma ci élage ma toog. billaay su ma ko yëgoon nga dem su ma ko yëgoon nga dem bañ ni ma dooma sori. billaay su ma ko yëgoon nga dem kon man dinaa am jàmm yow di nga am jàmm moom dina am. wax naa ko yóbbu ma France de mu ne du ma te gis nga fi mu ne nii kii de yàlla na doon góor kun pañ la lay def bu ñëwee kun pañ bu ñëwee dina la kun pañ dafa sonn fi mu ne nii da nga defe ne lii ngay def yëpp yëgu ko xam nga ne yëg na ko yow sentiral ne saay boo ko yëngoo moom it dina yëngu li ngay jaabante ci toilette bi lan la moom moo yëngu. dama tëddi maa ngi énervé.